أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. tey nag suñu leçon tey ñu ngi leen indil mooy ma hukmu sujudu sahwi wa sifatihi fi salaat. bi maana sujudu sahwi mooy sujud ku fàtte. yow da nga doon julli nga fàtte yokku ci sa julli bi wala am loo ci bàyyi. lu nga bàyyi nag day fekk mu nekk sunna muakkad. loolu dina la wax lan mooy sunnatul muakkad si biir incha allahu rabbi. kon loolu la ñuy indi tey mooy sujudu sahwi fi salaati sunnatun. moo tax mu ne qaala al Akhdari rahimahullahu mooy borom téere bi nee na wa sujudu sahwi fi salaati sunnatun. mu ne sujudu sahwi mooy sujud aji fàtte fi salaati si biir julli sunnatun sunna la. loolu sunna la. kon nit bu fàtte mu yokku wala mu fàtte mu daal di wàññi si biir jullim, lu mu yokku wala lu mu wàññi mu daal di koy sujoodal, soit mu nekk sujud qabla wala sujud baada, loolu sunna la. kon sujud boobu sunna la. moo tax mu ne wa sujudu sahwi mooy sujudu aji fàtte. sujud aji fàtte fi salaati si biir julli sunnatun mu ne sunna la. loolu sunna la. mu ne nag mu ne sunanul muakkadatun allati tanjabiru bi sujudu sahwi. mu ne sunnatul muakkad nag mooy sunna boo xamante ne boo ko bàyyee boobu danga koy defaralee mooy loo koy defaralee mooy sujudu sahwi. moom la ñuy wax sunnatul muakkad. kon lu ñuy sujoodal sunnatul muakkad la. foog nga bàyyi sunna boo xamante ne sunna bu muakkad. boo bàyyi sunnatul muakkad loolu la ñuy sujoodal sujudul baada wala sujudul qabla. moo tax mu ne wala sujuda li faridatin wala fadilatin wa sunnatin mimma xala. gis nga qaala al-Nazim waykat bi nee ne wala sujuda lil farida. mu ne sujud kenn du sujoodal farida, farata kenn du ko sujoodal. wala fadila mu ne ngëneel tamit kenn du ko sujoodal. mooy fadila mooy ngëneel. boo bàyyi ngëneel loolu kenn du ko sujoodal. mu ne wa sunnatun mimma xala. sunna rek lañuy daal di sujoodal mooy sunnatul muakkada. moo tax ma ne wa innama lazi yantabiru bi sujudi sunnatul muakkada. kon sujud lu ñuy sujoodal mooy sunnatul muakkad. lu ñuy sujoodal rek sunnatu muakkad yooyu nag boo ko limee si mazhabu Malik juróom-ñett la mooy 8. moo tax shaa'ir bi ne siinaani kaza jimaani taani addu sunani samaani. siinaani lu ñuy sujoodal mooy siinaani ñaari siin, shiinaani ñaari shin tooy, kaza jimaani mooy ñaari jiim, taani ak ñaari taa dañ koy sujoodal addu sunani samaani. lii mooy juróom-ñetti sujood li juróom-ñetti sunna yu ñuy sujoodal mooy baytu bi. kon lu ñuy sujoodal si mazhab Malik juróom-ñett sunna la mooy shiinaani kaza jimaani taani addu sunani samaani. mooy shiinaani mooy ñaari shiin, dina la wax ñaari shiin yi mooy lan. wa shiinaani ak ñaari shiin tooy, kaza jimaani ak ñaari jiim dina la ko wax. taani ak ñaari taa. lii nag boo ko xoolee juróom-ñett la mooy addu sunani samaani. lii mooy juróom-ñett sunna muakkada yu ñuy sujoodal si biir julli. boo xoolee gis nga siinaani ñaari sunna, shiinaani yeneen ñaar muy ñeent, kaza jimaani ak yeneen ñaari jiim muy juróom benn muy 6, taani ak ñaari taa muy juróom-ñett muy 8.
kon boo xoolee 8 yi moom la ñuy sujoodal si mazhab Malik mu ne addu sunani lii mooy limu sunna yu ak mu akkat yi. léegi nag mu lay firil baytu bi fu mu waxee siinaani kaza jimaani taani addu sunani samaani moo tax mu ne fa siinaani mooy siin bu njëkk bi gis nga mooy siin bi siin bu njëkk bi lu muy firi mooy boo bàyyee suuratun mooy saar boo bàyyee saar dañ ko sujoodal wala wa sirru mooy fu ñuy yeelu mel ni tisibaar xam nga dañ ko yeelu duñ ko feeñal nga daal di koy feeñal waaw wala takkusaan dañ koy nëbb yow nga daal di koy feeñal loolu boo ko bàyyee tamit loolu dañ koy sujoodal loolu mooy siinaani mooy ñaari siin yu njëkk yi mooy as-suuratu wa sirru waaw beneen wa shiinaani mooy shiin tooy bi mooy atashahudul awwalu wal axiru mooy ñaari taaya yi mooy tashahudul awwalu wa saani ñaari taaya yi boo ko bàyyee taaya yi yooyu tamit boo ko bàyyee danga koy sujoodal mooy ñeent bu si njëkk mooy fa shiinaani mooy siin bu njëkk bi mooy as-suuratu mooy saar boo ko bàyyee dañ koy sujoodal wa sirru mooy fu ñu yeelu mooy lu mel ni tisbaar wala takkusaan xam nga dañ koy yeelu dañ koy nëbb yow nga daal di koy feeñal foofu yokku nga kon loolu tamit dañ koy sujoodal beneen shiinaani mooy siin tooy bi mooy atashahudul awwal wal axiru mooy ñaari taaya yi tamit boo ko bàyyee loolu dañ koy sujoodal beneen bi mooy wal jiimaani mooy ñaari jiimi ban la mu ne aljahru wal juluusu li tashahudu mooy aljahru boo bàyyee feeñal lu mel ni timis wala gee wala suba xam nga dañ koy feeñal loolu yow boo ko bàyyee nga daal di koy nëbb loolu dañ koy sujoodal kon jahru dañ koy sujoodal boo ko aljahru beneen bi mooy wal juluusu li tashahudu mooy toog bu ngay toog di taaya toog boobu sunna la toog boobu kon boo ko bàyyee loolu danga koy sujoodal loolu mooy jiimaani mooy aljahru wal juluusu li tashahudu mooy aljahru mooy feeñal lu mel ni timis wala gee wala suba xam nga njàngeen bi looy soo koy jàng danga kaa war a feeñal kon boo ko nëbbee nga bàyyi ko nga daal di koy nëbb kon wàññi nga foofu kon danga koy sujoodal beneen bi mooy wal juluusu li tashahhud mooy toog di taaya toogaay boobu sunna la toogaay boobu boo ko bàyyee tamit danga koy sujoodal wa taani mooy ñaari taayi ban ak ban la mu ne at-tahmid wa takbir mooy tahmid mooy ne sami allahu liman hamida boo ko bàyyee tamit loolu danga koy sujoodal wa takbir mooy ne allahu akbar boo bàyyee takbir lu mel ni ñetti yoon si sa biir julli loolu tamit danga koy sujoodal mooy takbir mooy kabaar yi ngay booy jàpp oom nga ne allahu akbar wala booy sujood nga ne allahu akbar booy sigg nga ne allahu akbar loolu boo ko bàyyee lu si mel ni ñetti yoon loolu danga koy sujoodal nekk na sunnatul saqila waaw kon juróom-ñett yi la ñuy sujoodal si mazhab Malik mooy siinaani shiinaani kaza jimaani taani addu sunani samaani léegi moo tax mu ne wa amma siwaha fala hukma li tarkiha wala farqa baynaha wa bayna almustahabat illa fi taakidi fadluha léegi nag mu ne sujudul lin nuqsaani qabla salaam mu ne fekkente ne nag yow dangaa bàyyi am loo bàyyi si sa biir julli nga bàyyi si sunna benn si sunna yi ñu lim nga bàyyi si benn mooy wàññi nga kon boo wàññee loo ko def booy sujood danga koy sujood sujudul qabla salaam lañ koy wax qabla salaam mooy moo tax mu la koy wax mu ne wal fa li nuqsaani sajdataani qabla salaami ba'da tamaami tashahudaani wa yaziidu ba'dahuma tashahudan aaxara mu ne fa li nuqsaani bu fekkente ne aji wàññi nga yow dangaa wàññi benn sunna si sunna yi ñu lim nga daal di si wàññi benn sunna foofu looy def mooy sajdataani mooy da ngay sujood ñaari sujood yi nag kañ la mu ne qabla salaami lu njëkk ngay sëlman bi maanaa fekkente ne yow da nga doon julli nga daal di fàtte am loo bàyyi si sunna yi ñuy lim nga bàyyi si benn sunna léegi nga fàttaliko ko bu nga fàttalikoo nag ba da ngay avant ngaa sëlman soo ñëwee ba si sa dernière rakk bi nga toog di taaya boo ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi ba sa taaya bi jeex bul sëlman déedéet da ngay dem nga daal di sujoot ñaari sujoot nga sujoot siggiwaat toogaat nag daal di taaya ne assalaamu aleykum loolu la ñuy wax sujudu qabla salaam bu fekkente ne yow dangaa bàyyi si sa biir julli nga fàtte
bàyyi sunna mu akkat nga bàyyi sunna mooy si sunna yi ñu lim mooy shinaani kaza jimaani taani addu sunani samaani si juróom-ñetti sunna yi nii yu ñu lim nga bàyyi si benn foofu sujoot qabla salaam ngay sujoot qabla salaam nag mooy fu nga toogee war a taaya fu da ngay taaya ba taaya bu jeex bu taaya bu jeexee nag bul sëlman de déedéet bul sëlman da ngay yokk da ngay dem nga sujoot siggiwaat sujoodaat siggiwaat boo toogee nag nga daal di toog taaya après daal di ne asalaamualeykum loolu la ñuy wax sujoot qabla salaam mooy sujoot qabla salaam lu njëkk ngay sëlman baada tamaami tashahudaani gannaaw nag ba nga jeexalee sa ñaari taaya yi sa ñaari taaya yi boo ko jeexalee ba pare mooy foofu yaziidu baadahuma da ngay daal di yokk si ginnaawam nag tashahudan aaxara mooy beneen taaya moom mooy lu ñu doon wax gis nga boo toogee si sa dernier rakk bi xam nga da ngay taaya pour sëlman boo taaya ba taaya bu jeex nag bul sëlman da ngay dem nga sujoodaat ñaari sujoot bu ko paree boo paree nga daal di toogaat daal di taayewaat nag daal di sëlman ne asalaamaaleykum loolu moo tax mu ne fa li nuqsaanin mu fekkente ne yow aji fàtte nga aji wàññi nga dangaa wàññi benn sunna mu ne sajdataani foofu da ngay sujoot ñaari sujoot yi nag lan la mu ne qabla salaami lu njëkk ngay sëlman nga koy sujoot baada tamaami tashahudayni lu njëkk ngay jeexal lu njëkk sa ñaari taaya yi di jeex yaziidu nga dolli baadahuma caggal ñaari taaya yi nga dolli si mooy gannaaw ñaari taaya yi nga dolli si tashahudan aaxara mooy beneen taaya nga daal di sëlman moo tax mu ne yaani anna maxallu sujuudi sahwi iza tarattabat ala nuqsi sunnatun muakkada qabla salaami ba'da tamaami tashahhud al awwal léegi nag mu ne bu fekkente ne yow da ngaa wàññi lool ngay sujoot qabla salaam léegi nag bu fekkente ne yow da ngaa yokk nga fàtte daal di yokk si sa julli nga yokk daal di yokk benn sunna si sunna yi ñu lim mooy juróom-ñett yi nga daal di si yokk benn léegi boo si yokkee nag nooy def foofu na ngay sujoot baada salaam la ñuy sujoot baada salaam nag boo ko déggee mooy da ngay sëlman da ngay taayee ba pare ne asalaamualeykum après nga daal di sujoot siggi doo taayewaat beneen yoon ne asalaamualeykum loolu la ñuy wax baada salaam mooy gannaaw bu nga sëlmalee moo tax mu ne wali ziyaadati sajdataani mooy wali ziyaadati bu fekkente ne yow nag dangaa yokk sunna loolu lan mooy sa àtte mu ne sajdataani da ngay sujoot ñaari sujoot bi kañ la mu ne baada salaami caggal gannaaw ba nga sëlmalee gannaaw ba nga sëlmalee boobu ngay sujoot ñaari sujoot yi moo tax mu ne yatashahhadu da ngay taaya baadahuma gannaaw sujoot yi gannaaw bi nga sujootee ba pare da ngay taayewaat nga taayewaat beneen taaya léegi mu ne wayu sallimu nga daal di sëlman taslimatul uxra beneen sëlman nga daal di sëlman beneen sëlman kon bu fekkente ne yow da ngaa yokk benn sunna wala ñaaru am loo yokk nga sunna foofu da ngay ñëw ci sa dernier rakk bi da ngay taaya boo taayee ba pare taaya boobu jeexee nga ne asalaamualeykum boo ne asalaamualeykum ba pare après nga daal di siggiwaat après nga daal di taaya ne asalaamualeykum loolu la ñuy wax baada salaam kon qabla salaam ak baada loolu la qabla salaam bu fekkente ne yow da ngaa wàññi sunna qabla salaam ngay sujoot bu fekkente ne da ngaa yokk sunna baada salaam ngay sujoot waaw loolu mooy atteem léegi nag xukmu ijtimaau naqsi wa ziyaadati maan lan mooy atte fekkente ne yow da ngaa wàññi si sa biir julli nga wàññi sunna tamit nga yokk si tamit wàññi nga si yokk nga si ñaari masala yu njëkk yi fee da ngaa wàññi kese fekkente ne da ngaa wàññi kese foofu sujud qabla salaam ngay sujud wala fee fekk yow da ngaa yokk kese foofu sujud baada salaam ngay sujud mais nag fekkente ne yow si sa biir julli bi da nga see yokk wàññi si ñaar yépp nga defandoo si biir julli bi foofu ban sujud ngay sujud mu ne waman naqasa wa zaada sajada qabla salaam kon foofu qabla salaam ngay sujud boo sujudee sujud qabla salaam bi rek dina doy jarul ngay sujud qabla ba pare naan da ngay sujootaat baada déedéet fekkente ne yow da ngaa yokk nga daal di wàññi ñaar yépp nga def ko si sa biir julli yokk nga si wàññi nga si foofu sujud qabla salaam kese ngay daal di sujud dina la doy
moo tax mu ne wa man naqasa képp ku wàññi si biir julleem wa zaada tamit mu yokk nga sunna wàññi nga sunna si benn julli lan mooy attem mu ne sajada qabla salaam na nga sujood qabla salaam mooy lu njëkk ngay sëlman boobu ngay daal di sujood mooy sujood qabla salaam wax nañ sujood qabla salaam nan lañ koy sujoodee qabla salaam mooy fekkente ne sa booy fu ngay toog di taaya mooy sa rakk bu mujj bi waaw mooy fu ngay toog fi war a taaya pour sëlman boo taayee ba pare bul sëlman déedéet doo sëlman da ngay dem sujood sëggi sujoodaat sëggi daal di taayewaat beneen taaye doog a sëlman nag loolu la ñuy wax sujud qabla salaam kon fekkente ne yow kon da ngaa yokk si sa biir julli am loo si wàññi tamit ñaar yëpp nga defandoo ko si benn julli foofu boo sujoodee sujud qabla salaam rek loolu dina la doy kon lii lañ leen indiloon tey haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu